bismillahi irrahmani irrahim. asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xam naa kàddu yi mënoon naa ñàkk moo tax du gudd ndax dañu ñëwoon rek teew en tant que ku nuy tuddee oustaz te matu ko muy man ci sunu mbokk mu nuy tuddee oustaz te xëy na mu mat ko te man matuma ko ma yéene ko li mu nekkoon mu sax ca lu wuuteeg lii nu koy dégg sunu mbokk oustaz Iran ku ñu naw ci gis ko muy jàngale fiq ci méthode am gis ko muy jàngale alquran ci méthode am ñu naw ko ci loolu waaye ci geneen wet te ñun ku nu xam nañu fiir ci lool muy wetu daara ak défendre ko ñu gis ko mu nekk ci waar woowu noonu le di ca liggéey ñu naw ko ca loola bu ñu sañoon Oustaz Iran moom rekk la ñuy xam moom dong la ñuy dégg waaye yu mujj yi neexul sunu xol en tant que mbokk oustazam ndax nag loo ci mënti dégg ñun ñu ñuy tuddee oustaz dañ ñoo yónni yàkkamti na te ni nu yónni mooy sunu xalifa yi amuñu ku leen ëpp amuñu ku leen sut amuñu ku leen raw jën mi ngi dundee ci biir ndox ma nag nun jënni ustaas yi mooy sunu xalifa yi rawatina sunu xalifa bu tedd bu baax bu yiw bu yaru bu yaatu bu ubbeeku bu supporté ñépp muy sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour gaaralut kenn ŋàññul kenn ñàkkewul worma kenn ku gaaralut kenn ŋàññoo kenn ñàkkewoo worma kenn kenn warulaa gaaral kenn warulaa ñàkke worma kenn warulaa ñàkke teggin jëm ci yow ba tax na kon bu nu déggee yenn kàddu lu toll ni néegu yàlla kuy wax ci kàddu yàlla mën ko tuddee xottu néeg ëpp na nag waaw ëpp na kon maa ngi woowaat sama mbokk man loolu laa mën a wax na dellu si ndax diine ji soxla na ko tariixa bi soxla na ko ci beneen façon bu bokkul ak bii ñu déglu ma ci beneen façon bu bokkul ak bii ndax nit ñi soxla neen ku leen jàngal ku leen yee ku leen gindi waaye soxlawul ku leen di dugal ci téesante saagawante ak xastante te bu fekkee ne heure bu Makhtar Sarr yëkkatee kàddoom ñu dégg ko micro su paree ay dënn jug te dënn yiy jug mooy ñu bëgg lu baax Makhtar Sarr war naa xoolaat boppam wolof nee na lu daawul am bu amee war nañoo xool lan moo tax mu am sunu mbokk mi yàgg naa waaraate lool yàgg naa jàngale lool waaye collectif daara Maam Maodo mosula woote daje bu mel nii damay wax ak sénégalais yi ñi ñuy topp pour ñu xam léeg-léeg bu ñu gisee yu mel nii war nañoo xam ne lu daawul am moo tax li am kon ñuy wax sénégalais yi nga xam ne ñooy seetaan même bu nu ajuwul ci kër Cheikh Al Hadj Malick nañu xam ne njabootu Cheikh Al Hadj Malick amuñoo problème mu problème ak picc waxuma ak nit ndax loolu la leen Cheikh Al Hadj Malick yare waaye nag bu amee koo xam ne ni ko Oustaz Malick Mbaye bolle waxee kër gee la defal lépp te boo waxee lépp nga génnee ko kër gi loolu nag dafa am leneen lu muy niru lu bokk la gore kon loolu lañ amoon lu ñuy wax ci kàddu di jëfandikoo xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon unsur axaaka zaliman aw mazluma dimbaleel sa mbokk bu tooñee wala ñu tooñ ñu ne ko sunu mbokk de bu ñu ko tooñee xam nañ nuñ koy dimbalee waaye bu tooñee nan lañ koy dimbalee
mu ne da nga koy woo ne ko yaa tooñ. kon sunu mbokk Iran Ndaw ñi ngi lay dimbale di la wax ne delloo si waatal sa xel sëriñ Babacar Sy Mansour sunu kilifa la sunu wéeruwaay la sunu wéttal la te sunu sag la incarné na li mu doon matal ko sëkk. dañ ko war a accompagner war ko gunge ba lii mu sémbal ko islam bi yëpp mu mottali ko jàmm ñu fekkee ko ñun ñëpp mu gunge ñu at yu yàgg-yàgg loolu la ñu bëgg mais paak di gaaral wala di yëkkati ay kàddu yu ñàkk war ma di jëm ci moom. lii laa doon yëkkati ci kàddu di jéggalu bu baax a baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.